liggéey bi doore ba léegi tey nag lii di taxaw am laat jóg ñu bëri xam tey jii surtout maa ngi Touba bu mel ne ñu gidoon istixaama ba léegi ci liggéey bu rafet tey nag lii nii ci koñam la nekk te kon nag day baax moom ñu dëkk ci koñ bi ñu laaj ko lan moo ci taxawaayam ak lan mooy gis-gisam ndax kàmb yi kat yàgg na fi mën na ni mën naa am fanweeri at wala lu ko ndax suñu Fall bàyyi woon loolu wax na ni yàgg na fi Abdoulaye yow ginnaaw boo nuyoo ba pare ñu lay laaj xalaat loo gisee gis-gis ak waa koñ ban gis-gis lañ ci am ak loo xalaat bu ci pare moom kon nga ci xalaat. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo yéen ñëpp kër gi nekk si tur bi sant ba pare jërëjëfal Serigne Touba bu baax nga xam ne amuñu fayam adduna bi mën na ñàkk Serigne Touba waaye adduna Sénégal bii ñu nekk dina demande Mame Serap Fall ndax Mame Serap Fall moo leeral yoon te lii nii ñu taxawee fii tey képp ku ñu def saison pour Mame Serap Fall di nga fi am at Mame Serap Fall nag yàlla suñu borom moo ko def ci xoli jàmm ñi bépp murid boo gis muy dox rek ab Baye Fall la nga sant Mbacke nga sant leneen ñëpp ay Baye Fall lañ Mame Serap Fall moo xàll yoon moom ne nañ fii ñu taxaw nga xam ne mooy Kambi Ndamatu nga xam ne ñun fii la ñu yaroo ci koñ bi lu ne def nañ ko football nañ fi def nañ fi lu ne ñu dem tey bañ jox ko Serigne Touba Serigne Touba taxaw moom dëkk bii nga xam ne dëkk fii mu nekk nii tey La ilaha illallah